xam naa ñun ñëpp rek dañuy bokk wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. dafa am kenn koo xam ne ndaw la waaye ku jàmbaare la muy Serigne Cheikh Dieng mooy jëm ji nga jàkkaarloo. Serigne Cheikh Dieng Hizbut Tarqiyyah la nekk. wante yaakaar naa ca bu ma fàttalikoo ci jamono Serigne Saliou ba tey gépp xéewal goo xam ne mi ngi bàyyi ko Hizbut Tarqiyyah jëm ci kilifa moom jëmm ji moo ko daan taxaw muy ndaw doon jàmbaar maak moom ànd nañ ba tàyyi doxe daara ja ñëw Gede jamono boobu Gede la dëkk yàlla na ko yàlla xare àjjana waaye fal suuf si kaw xam naa lii moom néewaa nañu ko xam ci moom maanaam gis ko nii mu kaalawu ci baat maanaam foo ko gisee bu tëkkul deram ci ndigg takk na kaalaam ci ndiggam di yóbbu ay ñam ak di ko taxaw yàlla dogal na ci waxtu 11h bi lañ ko doon jébbal boromam yàlla na ko suñu borom xare àjjana mboolem lu mu mas a sonn ci sëñ Touba rek yàlla na ko sëñ Touba fay loolu ñu ngi ciy profité di ko yëgal ñëpp ci équipe bu As-Samadiyya di ko ñaanal yàlla xare ko àjjana waaye fal suuf ci kawam waaye di ko jaal Hizbut Tarqiyyah yëpp jël njaal mi teg ko ci loxol seen Youssou Diop waaye du ma fàtte benn yoon ndeysaan soxna Bousso mais nga xamante ni dañoo dëkk nag moom muy sama impaañ te doon mbokkam moom it maa ngi ko koy jaal bu baax a baax waaye di ko jaal bokk yëpp di ñaan suñu borom mu xare ko àjjana njabootam fa mu leen féetewoon yàlla leen suñu borom